toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Man nag dama nekk cadre APR orientation bi nga xamee ni man moo ma indi si Abdoulaye Diouf Sarr président Macky Sall moo ko njëkk a def ndax lan parce que dama taxaw ak moom jëm ñaajo may wax ak moom président mun na fa nekkoon man ko may taxawoon ak monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr mu ne ma seen coordonnateur boobu temps jour boobu la ko def coordonnateur des cadres. Sénégal dafa am loo xam ne daf fi nekk mooy ni que tey su ñu nommé ministre santé mooy ni que ci préséance bi normalement yaay deuxième personnalité de l'État donc man ci sama gis-gis ak sama njàng ci li ma xam ci politique le président Macky Sall du jël Abdoulaye Diouf Sarr def ko le président des cadres le coordonnateur national des cadres républicains def ko ministre de la santé te amul benn vision ci Abdoulaye Diouf Sarr amul yaakaar ci moom il faut que ça soit dafa clair. kon tey su ma ñëwee nekk ci parti bi nekk ci Benno Bokk Yaakaar nekk responsable à Thiès mais je me sentais pas APR au niveau de Thiès. Je travaillais en marge de l'APR et de Benno Bokk Yaakaar de Thiès mais xool naa ni avec le président Diouf Sarr je me sentais à l'aise pour liggéey ak moom loolu moom indi si moom. donc dama mus di wax toujours ginnaaw yàlla yonent bi sëñ Touba ak ñooñu ndax man sëñ Saliou Mbacké lañ ma tuddee ma jébbalu ci sëñ Fallou sëñ Saliou lañ ma tuddee ma jébbalu ci sëñ Fallou en 68 kon duma xale kon lu may wax sama bàmmeel laa taxaw dama doon wax toujours ginnaaw yàlla ak yonent bi sëñ Touba ak ñooñu sama ndey sama baay Macky Sall laa gëm Macky Sall dem na ba jeexal ma nekk ci biir parti bi Benno Bokk Yaakaar léegi damay wax ni ginnaaw yàlla yonent bi sëñ Touba ak ñooñam Abdoulaye Diouf Sarr laa gëm parce que cadre APR la il est de l'APR je suis de l'APR je suis membre fondateur de l'APR j'ai fait 10 ans au Mali te maa yoroon APR Mali kon kii xam na man je suis fidèle en amitié et je suis fidèle en amour et je serai toujours fidèle et loyauté je serai fidèle avec lui dinaa ko témoigner tamit loyauté kii xam na ki ma doon àndal damay summi sama grand boobu laloon ko mu julli kii xam na li may wax nii ndax dama bëggoon nit ki ñu xam ne kii mooy kan te yóbbu woon naa kooku foo xamante tey ñëpp xamoon nañ ko te moom xam na kii xam na man xam na yàlla xam na dinaa ànd ak moom nag liggéey avec dignité avec loyauté et fidélité. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di nuyu sunu papa Abdoulaye Diouf Sarr. Permettez-moi un peu de parler de moi pour juste montrer les liens bi ma am ak Abdoulaye Diouf Sarr man dama ni woon sama àdduna mën naa def métier yëpp ba mu sëf politique man je suis né dans une famille très politique moo tax Maman Nogaye parfois dama koy jàppee sama maam parce que sama maam bi jur sama wayjur wu góor dafa nekkoon càmmiñ benn politicien boo xamante ni il était maire à Khombole mu koy jàppale ba kooku jël doomam bu jigéen tuddee ko yàlla di dox ba ci kanam sam papa di caatam mu judd moom itam nekk ci politique man ma màgg juddoo ci politique màggee ci politique man bi ma xàmmee fekk naa sam papa commencé doon maire di occuper ay fonctions mais li gën a métti ci àdduna aussi doomu politicien ci la bokk parce que parfois nga dégg ay affaires yoo xamante ni mu leer na ne ni lii du dëgg man bi may soog di dégg naan ñi naan may génn di dégg naan sa papa moo jël milliards yi ngay dem ci kër gi balaa weer wi di xaaj nga dégg sa papa am problème ak sa yaay ci wàllum dépense parce que lu mu yor da koy joxe. sam papa yor na parti man ay ñoom Souleymane Ndéné ay ñoom Pape Diouf ñoom sëñ Mbacke ñoom ñëpp kër ga lañ daan nekk
dama daan toog daan leen fekkee bi ñuy toog di waxtaan ak lépp. sam papa dem na ba am parti nanguwuma dugg ci parti bi te pourtant ba muy sos parti bi dafa ñëw waxtaan ak man ne ma Moustapha man kat damaa bëgg kii parti ñu waxtaan ci ba mu def ADS papa te tur bi ci man la jóge muy Alliance pour le développement et la solidarité sama turu papa génn ci ADS et papa bi signifié pour l'Afrique et par l'Afrique. Mais c'est-à-dire que ni boo nee du ma def dara rek jékki-jékki def ko c'est-à-dire que nit ka na mu la defa tax papa gis nga nit bu xamee say qualité yàlla xam na ne dina la jéggal say défaut nit ku baax nga. Ablaye xeebul nitam Ablaye c'est une personne sincère Ablaye boo ko gisee sourire am ngay njëkk a gis. li gën a am solo ci doomu aadama mooy que ni parfois ndomba tànk dafa yóbbul parce que borom bi moo la lay cërale rek nga doon nit boo xamante ni da ngay humble mais Ablaye il est humble Ablaye xeebul nitam. moo tax parfois damay ñaan jeunesse bi moo tax fu ma toog rek damay waxtaan Ablaye lan la Ablaye yow Moustapha chaque jour Ablaye ak yooyu noonu mais parfois da ngay gis ci nit ki. des qualités yoo xamante ni mënatoo dem bàyyi ko ginnaaw man yàlla daf ma dimbali bugguma bu ma waxee ma ne ko man bugguma ay poste ak yooyu parce que bugguma détourner samay objectif yi ma am ci àdduna parce que yàlla tel na maa dimbali tel naa xam li ma bëgg ma nekk ci te xam naa it li ma bëgg du lu yomb dina metti te dinaa góorgóorlu dinaa fight bu baax a baax mais damay dellu siwaat rek bu ma nekkee ci politique di jàppale Abdoulaye Diouf Sarr li tax moo tax mooy nekk fii tey di ko wax engagé wu nag ci moom à 100% parce que nit amul lu dul nitam te nit ki boo amee sa nit war nga ko mën a jàppale ba fu ñu taxaw rek dinañ ne kii kat kii nitam la man tey bu ma demee ba am cër maris waa APR ñëw bu ñu ñëwee ma dalal leen sama kër c'est grâce à mon papa Abdoulaye Diouf Sarr kon maa ngi ñaan te aussi je vais dinaa témoigner ci sincérité parce que début bi candidat la woon parce que nit moom boo amul fit ci li ngay nekk bàyyil mais sincérité moom laay nekk di wax nii bi mu waxee candidat la ne président de la république bu tànnee ku mu tànn day ànd ak moom ba mu tànnee Amadou Ba dafa mel ni moom mooy candidat boobu ba léegi guddi ak bëccëg mu ngi ci di la ñaanal dinañ la accompagner avec la jeunesse de Dakar fépp foo xamante ni dinañ fa mën a xam ne nit ki mën na la jariñ rek incha allahu rabbi dinañ ko def. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.